رمضان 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 يا حبيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا، سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي. salaamaaleykum mbokk yi ñu leen nuyu baax di sant yàlla bu baax alhamdulilah, di leen dalal ci seen bi ñuy wax wassare.net, di ànd ak yéen ci benn thème boo xamante ne thème bu am solo la lool, di thème boo xamante ne maanaam dafa dëppoo ak jamono ji lool. thème boobu nag mooy at taqwa, ragal yàlla. ku ne xam ne ragal yàlla dafa nekk loo xamante ne dafa am solo lool ci nit ki. moo tax njëkk ñuy tàmbale rek dañuy leeral kalimatu taqwa mooy firi lan ci islaax ak lugatul arabiya ci luga ak islaax. at taqwa ci lan la koy firi, ci lan la ciy firi. bu ñëwee ci luga, maanaam taqwa mi jugee ci kalima bu ñuy wax waqa gi firi ragal na. liñ ci julu mooy nga aar sa bakkan ci lépp loo xamante ne da lay lor. waqaar mooy kalimatu waqaar mooy loolu rek. fekkee ci islaax mooy nga taqook di jaamu yàlla si boroom ba pare di topp ay ndigalam. waaw loolu mooy ci islaax. ba pare di sukkandiku ci ya nga xamante ne maam da nga ko yàlla si boroom da koy digle yu baax ya nga xam da koy digle, ba pare di sori di ko mooy. loolu mooy li nga xamante ne moom day firi ci islam. at taqwa nag thème bi nag ni nga ko traité mooy dañ koo séddale ci ay pàcc yu wuute. dinañ ñëw daal di leeral njëriñ yi nga xamante ne taqwa am na ko, mooy fawaidu taqwa, mooy njëriñ yi nga xamante ne taqwa am na ko. dinañ ñëw leeral ko ak kayfa taxqiqu taqwa naka lañ koy dëgëralee, naka lañ ngay dëgëralee sa ragal yàlla. ba pare danañ leeral xasaa'is yi nga xamante ne da koy jogoo ak importance am. danañ ko leeral importance am nag ci biir dañ cee xaajaat ay xaaj. xam naa thème bi dana xaw a gudd loolu. bu ñëwee ci biñ njëkk a tudd mooy xasaa'is yi nga xamante ne maam dañ koy jagleel ki nga xamante ne dafa ragal yàlla. bi si njëkk mooy xasiyatullahi fi sirri wal alaaniya, mooy nga ragal yàlla ci liy feeñ ak ci li bitti. mooy nga ragal yàlla ci li biir ak ci li nëbb. nga ragal yàlla foo toll daal nga ragal ko. boobu mooy première bi. deuxième bi mooy nga taxoo jëf yu baax, mooy lu mën ne ngay julli di woor ba pare di joxe asal ak yu mel ne moom nga koy def. kon loolu noonu dafa bokk ci xasaa'is yi nga xamante ne maam dafa bokk ci xasaa'isu taqwa. troisième bi mooy nga wattandiku loo xamante ne boo ko defee da ngay mooy yàlla si borom. masalan nga daan def loo xamante ne maam dafa xaram, loolu boo ko defee baaxul. kon loolu noonu dafa bokk ci xasaa'is yi nga wattandiku yaa nga xamante ne yàlla dala koy tere. deuxième bi quatrième bi mooy nga jëflante nit ñi ci jukko ju rafet, ànd ak ñeneen ñi, mooy nga jëflante ko ñeneen ñi ci jukko ju rafet. loolu dafa bokk ci xasaa'isu taqwa. xam naa loolu noonu mooy xasaa'is. kayfa taxqiqu taqwa, naka la ñuy dëggalee ak taqwa ragal yàlla, naka lañ koy dëggalee, naka la ñuy def ba taqwa daal dëgër. bi si jiitu xam naa mooy alqiyaamu bil ibadat, mooy ngay taxaw ay jaamu yàlla. masalan ngay taxaw ay naafile, wala ngay joxe ay julli yoo xamante ne julli naafile yi wala julli farata loo nga koy def. ba pare di woor, ba pare di joxe asaka, ba pare di xaj. kon loolu noonu bokk na ci taxqiq yi. boobu mooy première bi. deuxième bi mooy nga wattandiku
mboolem yi nga xamante ne yàlla suñu borom da koy araamal mboolem yi nga xamante ne yàlla suñu borom da koy araamal lu mel ne ngaa di sori ay bakkaar yi yu mag yi nga tari nga sori ko lu mel ne ay njaadoo ñoom seen loolu boobu nga sori ko loolu bokk na si attaqwa ba pare ànd di wattandiku mooy yàlla suñu borom dena troisième bis topp mooy ngay laabal sa xol bi nga laabal sa xol bi foo toll maa nga laabal sa xol bi mu mucc si ay maanaam wàllum manière ak yooyu noonu ak ngistal ak ñoom seen loolu noonu baaxul kon moo tax loolu tamit ci taqwa la bokk nga laabal sa xol mu mucc ci yooyu mu mucc ci ay manière wala mu mucc si ay ngistal wala nu demee rek ba pare di sellal di def al ixlaas lillah di def sellal ngir yàlla waxuñ sellal ngir ngistal ak yooyu noonu day sellal ngir yàlla loolu tamit desee bokk quatrième bi mooy muraqabatullahi istihaaran anna allah yaraaka fi kulli af'alik mooy nga xam ne yàlla si borom comme foo nekk rek nga ragal yàlla nga xam ne yàlla si borom mi ngi lay gis foo mën di nekk ci joo def rek yàlla si borom mi ngi la ci gis moo xam da nga koo loo jëf la moo xam loo wax la kon loolu noonu moo nekkoon ci li nga xamante ne dañ koy leeral ci kayfiyatu taqwa mooy naka la ñuy dëgëree ragal yàlla bu ñëwee ci njëriñ yaa xamante ne am na ko mooy fawaidu taqwa njëriñ yaa xam am na ko am na ñeent point ci biir yoo xamante ne maam day wane ne taqwa dafa am njëriñ bis njëkk maanaam at tawfiq wan najaax fil dunya wal axira da ngay am tawfiq ci alaxira ci adduna ak alaxira ak najaax da nga ciy am ak réussite da nga koy am kon loolu bokk na ci njëriñ ashuuru bil itmaami wa salaami daaxili ba pare da ngay yëg da ngay yëg da ngay sentiment sa bopp ne da ngay yëg ay dalak ba pare di mucc ci yenn xew-xew yi nga xamante ne maam day dal nit ñi léegi ba pare tamit naylu mahabbatillahi wa ridaahi ba pare da ngay am li nga xamante ne yàlla da koo bëgg ba pare gërëm ko loolu tamit da nga koy am comme da ngay am gërëm yàlla yàlla tamit da lay sopp kon loolu tamit dafa bokk ci njariñ alximayatu min almahrumat wal wuquu fi lmaasi ba pare da ngay aar ci yaa nga xamante ne maam yàlla si borom da ko araamal boo defee taqwa da ngay aaru ci yooyu noonu yaa nga xamante ne yàlla si borom da ko araamal ba pare da ngay mën a maytu di ci tàbbi yooyu noonu di tàbbi ci mooy yàlla si borom nee na kon xam naa bi si topp mooy tawfiiru tumaniina wa sakina maanaam bëril gi nga bëril dal ak tumaniina mooy dal wa sakina ak dal ba tey mooy bëri gi ngay bëri boobu mooy troisième bi kon boobu li ciy tettale loolu muy lan mu ne kon ragal yàlla day dekk loo xamante ne maam dafay feesal sa xol bi am gëm ci dal ba pare ànd ko sakina ba tey dal ba tey ndax loolu soo ko defee da ngay yëg ni yàlla mi ngi ànd ak yow ak yooyu noonu waaw ndax loolu dalay aar ci yenn nga koy bañ a def yenn yu bon yi yooyu nga koy def nga xam ne ci yu baax yi kese la lay jëmee tariqun ilal janna boo mooy quatrième bi mooy yoon wi lay jëmale àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax daan ne ittaqil maxaarim takun abada nnaas wa taqwa hiya sabil amsal li duxuli janna kon ar ragal yàlla moo nekk yoon wi gën a am solo boo xamante ne moom dalay jëmale àjjana direct wal xusula ala saadati al abadiya comme ba pare dalay am loo ak texeedi ba faw dégg texeedi boo xamante ne maam du dañ mukk ba faw dégg bala ñoo jàll ci yeneen yi xam naa dañuy ñëw leeral ci yenn xadis yi nga xamante ne maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci at-taqwa jël nañ ci yonent Abi Hurayra mu wax daan ne benn suur dafa laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko lan moo ëpp ci li nga xamante ne maanaam dafay dugal nit ki aljanna mu ne ko nga ragal yàlla ba pare rafet jikko kon kenn xam ku ne xam ne ragal yàlla kon lu am solo la waaw fan yii démb rek ana mbokk mu ko doon laaj ba bañ tontu ko ci dégg beneen xadis bi topp tamit mooy nga jëlal nañ ci Abi Dar al-Jundubi mu waa di wax daan ne mu jël si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu waa di wax daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax daan ne ittaqillaha haythuma kunt
nee na ngeen ragal yàlla foo leen mën di toll ragal yàlla foo leen mën di toll loolu nag ragal yàlla foo leen mën di toll loolu yomb na nit ki léeg-léeg xam naa seytaane moo koy xaw a jaay yooyu noonu kon loolu lu am solo la kon xam naa ñaari xadis yooyu dañuy doyloo ci li nga xamante ne yonent bi wax na ko ci taqwa ragal yàlla bu ñëwee ci ahmiyatu ñu àggale ko mooy importance yi mu am xamante waxoon nañ 4 yi nga xamante ne 4 ba mu jàll 5 moo stop alxayaatu tayiba 5 bi mooy alxayaatu tayiba mooy dund gu tee fi dunya ba pare taqwa nee na dalay may dund gu tee ci àdduna moo tax mu daan ne yàlla si borom daan ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falnuhyiyannahu xayaatan tayiba waaw kon yàlla si borom daan ne koo xamante ne képp koo xam ne dangaa jëf lu baax moo xam góor la wala mu nekk jigéen kon kooku dund gu tee day dund kon nee na ba tey tamit ragal yàlla tamit ci loolu nag nee na loolu day tettane ragal yàlla dafay def nit ki muy dund muy gëmam di gën a yokku ba pare day tax dundam tee ba pare day fees ay barakaat ay barke yooyu noonu ak ngërëm kon loolu noonu lu am solo la 6e bi mooy at tawfiq wan najaax fi dunia wal axira dalay may tawfiq ak réussite ci àdduna dalay may nga am tawfiq mooy nga am alal wala nga am xewal rek lan jublu ak najaax mooy nga najaax ci yëpp yi nga xamante ne maanaam yàlla da koy digle comme maanaam lépp li nga xamante ne nga war a def nga def ko te sans ñu la ci soññ ak yooyu kon loolu noonu tamit mooy 6e bi kon nee nañ foofu nee na da ngay ragal yàlla ndax ragal yàlla dalay joxe jëmale ci ay tawfiq yàlla si borom jox la tawfiq ak najaax ci àdduna ci biir loolu noonu ngay takkal ci biir loolu nag day war ngay takkoo mbir yàlla yi mooy ndigalu yàlla yi ba pare di wattandiku yi nga xamante ne yàlla si borom da koy tere yàlla si borom yi mu tere nag bokk na ci yi mu tere nag bokk na ci nga xam day bijj nit ki jëmee ko ci lu xaraam wala mu bijj nit ki jëmee ko ci loo xamante ne ma day tere kon bokk na ci loolu tamit ba tey mooy li nga xamante ne day bijj nit ki jëmee ko ci lu baax ak barke ci fi kulli umur ci bépp mbir yaa xamante ne maa yàlla si moom da koy bi topp tamit mooy taxqiqul adala wal insaf fil mujtama boobu mooy bi nga xamante ne moo si topp kon loolu day wax de ragal yàlla day bijj li nga xamante ne mooy adl maanu ba pare day nekk loo xamante ne maanaam dafay boo ko defee da ngay mën a jëflante ak nit ñi ba pare dafa bokk ci li nga xamante ne dafay mën a tabax ab société ñu nekk ñoo xamante ne dañuy bëggante nekk ñoo xamante ne dañuy dimbalante ba pare ci loolu noonu ci la ñuy amee njub ak xewal ak jàmm kon xam naa thème bi nag foofu lañ koy yemee ndax mbokk yi ñu ngi ñuy signalé waaye xam naa ëppoon na lii nag waaye dañuy far yem fii rek ndax di leen sant di leen gërëm rek ci seen émission bi di yor koor ci seen site bi nii di wasaare point kon xam naa mbokk yi jërëjëf kon incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ramadan